gannaaw bi ñu santé yalla julli ci yonent bi sante suñu ay wajul ñu ngi nuyu wandar gep bayyi wuñu kenn kep ku fi yéwo rek ñu lay nuyu dila jox sa waccu way fasiyene nak waxtaan ak yeen li ñu fasiyene def ñun femme conseillère départementale de Saint-Louis ñoo fasiyene def conférence bu mak ci suñu njitalu kilifa yi fi nek yépp bayyi wu ni kenn commençant pour suñu président Mamadou Moustapha Mbaye le maire Mansour Fay ndax ku fotal beut rocil bar mënu ñoo wax lenn nak té waxuñu len conseillère yi top sama gannaaw nak jital ma may sen présidente ñu tek ma ci fo xamni motax ma taxaw di wax ci touru conseil départemental suñu conférence bi nak ñi ngi koy def le 8 décembre ñi ngi koy défé place Sonatel ki ñu koy défal moy oustaz Pape Anne mi ñepp xam ki xew ci jamono ñu fas yene nak def conférence bu mak bo xamni fu ngeen ka tak rek wess na fa wona ñu ñepp nak bayyi wuñu kenn bayyi kuñu kenn ku yéwo ndar suñu DG yek suñu responsable yi bayyi wuñu kenn gannaaw bu ñu santé yalla julli ci suñu sang yi muy sal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di sargal ñepp suñu wote tay bi nak lu ka waral moy ñun wa conseil départemental de Saint-Louis ñoo façon yene organiser ben conférence religieuse fi à Saint-Louis le 8 décembre 2018 ci place Sonatel ci xew xew bobu nak ñoo ngi ci inviter Sénégal yépp goor ak jigen mag ak ndaw ñepp bëgg nañu ñu tew ci suñu bis bobu jappalé ñu ci ñu and ci sargalante ci ci biir wote bobu nak ñoo ngi ci jital suñu ministre maire Mansour Fay di ci topal suñu président Moustapha Mbaye di wo suñu DG ak chef de service yi nek ci Saint-Louis yépp ndax ku lim joom ku ci nek ñoo ngi lay wacce sa waccu way di la tatagal té di la jox sa invitation di la wax ni na nga ñew ci suñu bis bobu ñu andando ko bégé ko fatalé ko touti su fatalanté touti ci suñu diiné ñoo ngi wo wa commune de Saint-Louis ñoo ngi wo wa commune de Fass wa fam commune de Gandon wa commune de Raw wa commune de Gandjol ñoo ngi wo ñepp kuliko ko dégg rek sa convocation mu ngi non sa loxo ñoo ngi nuyu ñepp di sét ñepp di sargal ñepp di len ni bismillah len ci suñu bis bi ñew len ñu andando waxtaan foré fatali suñu diiné japp ci ba benen édition inshallah jere ngeen jëf waaw ñoo ngi len di nuyu wa ndar yeen ñepp ñu ngi len di nuyu ku ci ne ci turum ak santam te di len wo ci suñu conférence bi nga xamni mom lañuy def le 8 décembre ci suñu njitalu président muy Moustapha Mbaye de président conseil départemental bu Saint-Louis kon nak ñi ngi leen di wo yeen ñep département bi ñi ngi wo ñep bu ñu limé mën nañu joom mais dépp nga xamné ñi ngi dëkk ci département bi ñi ngi lay wo ñi ngi wo wa ndar ñep ñi ngi leen di wo ci suñu conférence bi mak ndaw goor jigen ñep ñi ngi leen di wo kon nak ba bes ba inshallah ñun dal ñi ngi leen di wo fasiyene delu wat suñu diine gëna xamaat ndax Pape Anne mo ni defal suñu conférence kon na conférence bi ñu ngi leen di wo yeen ñep bayyi wuñu kenn na ñep ñew salam ñep ah liñu fi tax tew tay moy conférence religieuse buñu fasiyene organiser le 8 décembre place Sonatel à partir de 15h ñi ngi fi wo ñep ñun association femme conseillère départementale ñi ngi fi wo képp ku yéwo Sénégal képp ku yéwo ndar rawatina nak jigen ñi ah conférence bi nak ñi ngi koy def suñu président d'honneur maître Moustapha Mbaye ak Mansour Fay monsieur le maire Mansour Fay ñi ngi fi wo ñep faté wuñu goor faté wuñu jigen faté wuñu mak faté wuñu ndaw responsable politique yi nek ci ndar yépp chef de service yi nek ci ndar yépp ñi ngi leen di wo
di ñaan yalla yaanu ci yalla yobbo jamm ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim te genn ci alhamdulillahir rabbil alamin ñi ngi nuyo du nuyu nek wa senegal yep du nuyu wa ndar du nuyu nek suñu president mi mohamadou mustapha mbay du nuyu le premier magistrat muy monsieur mansour fay mi nga xamni moy maire de saint louis di nuyu dg yi nga xamni ñu ngi ci ndar yep di nuyu yir chef de service yi di nuyu honorable député yep yi ci ndar di wax yit tay yi bis bi li ka waral suñu taxaway moy conférence bi nga xamni dañ ko wara def le 8 inshallah à la place de sanatel bi nga xamni mo nek ci watu baya oustaz pape and ak mom mo ni defal conférence bobu ñu am comme thème place de la politique dans la religion islamique ñu bëgg ci waxtaan nak nga xamni ñun daanu mëna ubbi suñu xel ak suñu xalaat ci li nga xamni ñi ngi ci nekk ñun ñëpp di liggéey ñu jàngat am ci jàngat ci loolu yi man Hélène Sylla maa ngi woo képp koo xam ni jeune nga dëkk fii ci biir ndar maa ngi lay woo muy góor muy jigéen ñi ngi woo it conseiller yi nga xam ni ñoo nekk ci municipal bi muy góor muy jigéen ñu ngi leen di woo yéen ñëpp suñu bis bi nga xam ni moom la association conseillère départementale xewle fàtte wuñu kenn nag ñuy wax ci loolu it imam yi ci ndar yépp ñu ngi leen koy yëgal fàtte wuñu kenn chef religieuse yépp bëgg nañu suñu bis boobu incha allah képp koo xam ni yaa ngi jullit nga yaa ngi ci biir dëkk bii bëgg nañu suñu ngoon googu incha allah nga teewe ka loolu rek laa amoon ci li may wax ci kàddu gi wasalaam. Daje bi mooy yëgal leen suñu jot suñu conférence bu mag bi ñu nar a organisé le 8 décembre bii di ñëw ci place Sonatel. Comme ni ko ñëpp waxee rek bis la boo xamante ni bisu diine la te ñu nar ci waxtaanee thème bu am solo thème bu nekk thème actualité muy la place de la politique dans la religion islamique ndax thème boobu lu tax mu nekk actualité mooy gis nañu ku nekk di yëngatu si wàllu politique waaye da ngay yëngatu si wàllu politique nga mbéngale ko ak sa diine laaj nañu dox taxaw def seetlu saytu ba xam ndax ñun ni ñuy politiquee méngoo na ak sunu diine kon loolu moo tax ñu dugg ci thème boobu ñun nag ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xamante ni sunu am di jàmm nga képp koo xamante ni diine l'islam soxal na la ñu ngi lay woo bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu groupement de femme yi nga xamante ni dinañu xàmmee bàyyiwuñu chef de service yépp ñu ngi leen di woo ñuy woo suñu président maître Moustapha Mbaye di woo monsieur le maire di woo ñëpp bépp am di jàmm boo xamante ni rek bëgg nga suqali diine l'islam rek ñu ngi lay woo wasalaam. Mbokki ndar mbokki département de Saint Louis maa ngi leen di nuyu man Mame Adam Kandji conseillère départemental maa fi ñëw ànd ak sama naataango yu ñaawul yi nekk ci association femme conseillère départementale yi conseil départemental de Saint Louis nag moom ñëpp xam nañ ne maître Moustapha Mbaye moo ko jiite kon tey mooy nekk suñu président effectif président d' honneur mais du tere tamit monsieur le ministre maire Mansour Faye ñi ngi ko ciy woo ñi ngi ciy woo autorité politique yi nekk ndar yépp mais balaa boobu sax comme ci diine la ñuy wax képp kuy autorité chef coutumier ak religieux ñi ngi leen di woo mooy association des imams et ulema de Saint Louis ñuy woo ñëpp di woo maître coranique yi di woo chef de village yi di woo daal képp koo xam ne mi ngi ci ndar du ma delluwaat nag ci li ñu waxoon di wax rek ne ñun tey bu nu wootee dañuy ñii fi taxaw femmes yu bokk ci parti politique yi am yépp lañu dañoo manqueo àndandoo di liggéey kenn xamul ku ne fan nga bokk ku ñu bokkal xam na mais kenn xamul jàmm daal la ñuy dox ak diine di ñaan rek ne bés bu jotee incha allah waandar yëpp nañu génn ñëpp ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw teewe ko waxtaan si loolu ndax actualité politique lañ toll te Sénégal jàmm rek la bëgg bu nu waxtaanee place de la politique dans la religion place de la religion dans la politique en tout cas pour wax rek ni diine ak politique mën na ànd ñoo ànd waaw ñoo ànd ñuy wax rek ni di ñaan jàmm ak salaam rek di wax ni ci bés bi ñuy ñaan yaa incha allah ñëpp teewe ko ñëw seet si oustaz pape an waxtaan discuter noonu rek lay demee. Muy bis bi nga xam ni dañ ci woo suñu président conseil départemental Moustapha Mbaye di ci woo le maire de Saint Louis ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp ci gannaaw di woo képp ku nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi di woo sapeur pompier yi di woo comme police di woo gendarmerie ñi ma jiitu woon tabarkàlla ku nu war a woo na woo nan la mais itam ñuy woo ñi nga xam ne personnel technique yi nga xam ne ñoo jàppale suñu structure yi di woo ñi nga xam ne ñu ngi conseil départemental ñi nga xam ne ñoo ngi commune di woo monsieur le gouverneur suñu bis bi daal
képp ku nga xamné ya nga yéwo ci département de Saint-Louis ñi ngi lay wo di wo ñi ci kaw bayyi wu na kenn ñoo ngi wo préfet di wo madame la première dame mi nga xamné Saint-Louis la dëkk di wone dal conseil départemental li ñuy wuyo loolu lañu fassiyene wone ndax yalla boole nañu ñu and bok nday bok bay tay suñu and bi dootu ñu tékkaliko suñu conférence jour conférence bi nak thème bi ñu choisir ñu tojol ñuko dañ ko tek ci loxo pap an ku ne xamna ni pap an tabarkallah lu mu toj bu ra jaxé kon ku bëgg xam ku bëgg gis ku bëgg dégg nak ñu fekk place sonatel bis bob rek lañu am té ka dom sax ci sëd la bok bëgg ñu kenn ku ne jappalé ñu ba suñu bis bi ñu xamni bis bi tek nañ ko ci yoon wa ma ngi gërëm ñëpp wa salam bismillahir rahmanir rahim ñu ngi santati suñu borom di jëlé ci yaram tam bu tedd bi di sant suñu way ñaari wajuri do sant suñu sëriñ ak seen sëriñ ñu ngi woté conférence bi le 8 di ci woowa ndar yépp conférence bi mu nga xam na oustaz pap an bu baax mom du bok borom té lu wax ñepp mu sap ba ma dama ñay yépp té du dulli pire ñu ñu leen ka ñeen wandal sant leen na ngeen téeru ko téral ka bëggal ka ba bu ëllëgé ku ko wo ci ndar mu sawar ñu ngi wo ñepp suñu xarit bi nga xamanteni mo fi jëlé ñu duka wax Thiané Diallo ñu duka rendre hommage bi dika boole ci biir dika ñaanal mu nekkoon ci suñu biir doon ku baax ku yiw ku jullite waye suñu borom teel ko jël ñu duka ñaanal yàlla yàlla dubo borom ñuy woo waa langue de barbar yépp diggante ko xumbaaj sant ko sant suuf gettu ndar loora poon xoole dàkk ba itorobaas ba kër ibrajé ñuy woo waa sinone waa soor noor soores tenjigéen barakos jàmmigën jàmminaar raison du fleuve yépp ak départemental ndax ñu waa conseil départemental bu ñu wootee waa ndar yépp war ñëw wuy suñu ñu ngi leen di woo yéen ñëpp di woo waa conseil municipal yi nga xamante ni ñoom ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk lépp di ñaan yàlla suñu diggante yi yàlla bu ci benn seytaane dugg ñu yañ ñu ñaan yàlla itam ngeen ñaanal ñu te ñaanal la ci géej gi nga xamante ni suñu borom nga ñu ciy wan boppam ngeen ñaanal ñu ci bër bi nga xamante ni suñu borom nga ñu ciy wan boppam ndax jëfu yàlla la kon ñu ngi ñaan suñu borom mu wallu ñu ci delloo ko fa mu nekkoon wan ñu ci lu kawe suñu njort yaakaar nañ leen ci ndax waa ndar ñu sell lañu waa ndar ñu set lañu waa ndar ñu bëgg suñu borom lañu kon ñaan ñu ngi demandé ngeen ñaanal ñu ci yàlla def ci taw feex ñu woo waa ndar yëpp suñu président maître Moustapha Mbaye mi nga xamante ni moom moo jiite départemental bii moom tam mi ngi leen ciy woo di ci woo ay naataangoom di ci woo ay xaritam ak monsieur le maire Mansour Faye mi nga xamante ni tey moom la yàlla def loxoo mu jiite ndar ñu woo ñëpp di woo autorité yëpp di woo yilimaan yëpp di woo ñëpp ñoo xamante ni suñu xarit lañu ak suñu àndandoo wax bi mënta gudd ñu ngi leen di bal te di leen ñaanal yàlla bu nekk suñu mujjantalu gàmm ñu fekk ñu ko ànd ak tal allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim jërëjëfe suñu borom.